kan El Hadj. jox ko titre bi. aywa waaw d'accord mën ngaa dem. Yacine dina xamal ne kon waa Baguette d'Or andi nañ ñu sa kii dégg nga sa andil nañ la ay gâteau. ndeysaan voilà andi nañ la ay gâteau léegi gâteau yi man maa ko war a accueillir. waaw kii leen maa ko war a Omar Touré borom Baguette d'Or kii Diowaye Las Palmas. merci beaucoup c'est vraiment gentil ma ci profité di rendre hommage ay jigéen yu nga xam ne nii. ay jigéen yu man góor lañu. muy sama yaay ajaratu Jatu Faar Yacine Diallo et puis sama yaay Awa Dieng di xamal maire yi nag xam nga ñoom suba la ñu war a summi pas bu ko summi marakis dina delluwaat ak 100 marakis suba la ñu war a summi donc pas bu fa wékki dama ko wax ñu may ree kafu ma ci de pas bu fa summi marakis dana delluwaat muy leer nag wax naa leen que ñoom ñëpp dama leen dànqaaf waaw dama leen dànqaafu ñoom xaaruñu ku dul ku summi ñu ñëw laal seen marakis ku ko summi marakis dana delluwaat 100 marakis muy clair ayca nuyu naa sama yaay yooyu sama benn yaay bu nga xam ne Mariétou Ndiaye sama mag la sama yaay lépp mooy sama lépp Didi Manivar mu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire. merci beaucoup Didi Manivar merci beaucoup c'est gentil. merci Madame Koné également c'était Cyprès de juste mi ngi nekk ci ginnaaw yaayu Alima. merci beaucoup maman c'est gentil ñëpp Lalla Coulibaly depuis Monaco je pense. merci beaucoup Lalla merci beaucoup jot naa message yu bari. merci yooyu yëpp mënuma ci ñëwaat voilà jigéen ñi bari nañ loolu souhaiter la li nga xam ne moom mooy joyeux merci et bonne fête à vous également vous les femmes. voilà ayca ñu koy door wax yéen a kaay groupe des médias la tribune door ko ak njëg yi nga xam ne nii jàpp leen ne wàññi nañu ko waaye nag nee nañu marché ba ci boppam ñoom ñoo fës kéenewul wàññi président Macky Sall joxe na ndigal loolee kenn jëfee ko sa marché ba ndax nag vérité sur le terrain la ñu wax ndax boo demee ci terrain bi fa ngay xam dëgg ne kon dara wàññeekoogul jëm ci njëg yi nga xam ne wax nañu ne annoncé nañ ko jëm ci duulin bi ceeb bi ak li nga xam ne moom mooy suukar bi nee nañu wàññi nañ ko te boo demee sa marché bi njëg laa ngi tagga tembe fa mu nekk ba léegi lakk gu metti ga nga xam ne moo am sa centre ville ba jëm ci salle de vente boobee nga xam ne nañu démb daanaka daal dara des ci ndax magasin yu bari dafa yàq ay millions yu nga xam ne ni noonee bu ñu ko xaymaa sa la toll ñu ñëw ba tey ci yéen a kaay groupe des médias Sen TV jëmmal na bëccëg yu jagleel jigéen ñi ak ay financement ni ma ko baaxoo di def moom nag nañ naan télé cadeau la télé des grands événements mais également télé cadeau donc am na ay financement yi nga xam ne jox na ko ay jigéen waa Sen TV noonu la ñu jëmmalee bëccëg yu jagleel jigéen ñi jëmmal ko si geneen façon jël Yacine Seck waxtaan ak moom Binta sama jabar ji moom moo fës moo ñëw tàllale ni ko Binta Ba voilà waxtaan ak Yacine nag ñëw na ci jaar-jaaram ci métier bi nga xam ne moom la nekk di journalisme nekk ci présentatrice di ci def liggéey bu am solo daanaka Yacine Seck bu may tënk ay kàddoom nee na jaar na ci émission yi bari yu nga xam ne am na fii ci Sen TV nekk na ngoon nekk na également fajar dem na Ndumbelaan dem na l'essentiel tey mi ngi ci matinal samedi soir ñëpp ñeneen kañ lay ñëwaat parce que samedi soir émission la bu ñu daan déggal ci samedi gi donc ñëpp nee nañu ba léegi voilà ma continuer ba tey ayca gëm sa bopp teguwaat na ci tali bi fu mu nekk nii gëm sa bopp nag nee na moom wàccuwaat na ci base bi ngir mobiliser ay nitam yéen a kaay groupe des médias noonu la xam ne ndax nag dañu dëgmal ay législatives te fës ke nañ ci taxaw na mu daan taxawee gouvernement bi jëm ci disponibilité yenn ci ay produits alimentaires ak nag gouvernement bi jamono ji mënees nañu wax ne dafa nekk ci impasse dëj dëpp ndax nag stock bi nee nañu mën na tenir ba fin mai 2022 Aminata Assome Diatta fu mu nekk nii mi ngi mujjee tourné ci importateurs yi ngir ñu wàllu ko gëneen waxtaan 8 mars lañ ko fas yéene amal diggante nag groupe importateurs yi industriels yi ak service technique de l'État ngir nag ñu waxtaane la nga xam ne njiitu réew mi moom la si teg ci table ji maanaam ñu wàññi njëkk yi dëgg loolee nag wax nañu ko ni ma leen ko waxee sànq gëm sa bopp rassemblement la woote rassemblement pour ces forces yi nga xam ne ñoo nekk ci base bi donc ñoom la fës yéene demaat fekk leen wàcc ci terrain bi defalaat toogaayam ndax législative bi nga xam ne moom la ñu dëgmal ñu jëm ci li nga xam ne moom mooy jigéen ñi tey jii la ñuy jëmmaal seen bëccëg bi ñu jagleel jigéen ñi ci àdduna bi wërngal këpp sage-femme yi ñoom démb wàcc woon nañu si mbedd mi amal doxu ñaxtu lañ doon ñaxtu moo di agression yi nga xam ne ñu koy subir si seenu métier rawatina ñi nekk ci dëkk yi kawe yi ñoom nee nañu dañ leen di teg fitna yenn saa yi nag mu am ñu dalee seen kaw loolu moo leen metti ba sabab nag ñu wàcc si mbedd dàqu ñu sax amal journée sans sage-femme ñoom nee nañu am na mbiri buñ ci waxul journée sans sage-femme dàquñu ko amal les travailleurs se braquent muy yan liggéeykat yi nga xam ne ñoo nekk ci Excaf Télécom ndax nag dañu bëgg liquider Excaf Télécom liggéeykat yi ne mukk du ca dal wax naa leen gëm sa bopp li mu woote jamono ji moo di rassemblement la woote ci législative yi ñu dëgmal wàcc waat na ci base bi
ñu jëm ci jigéen ñi ci Walf Grand Place Oumou Diakhaté moom moo jiite Grand Place ma koy rendre hommage également jigéen bi man góor Mame Diarra Da Silva bu Sud FM également ma koy rendre hommage aca Yoni Thiam xam ngeen ne moom moo nekkoon benn soxna bi nga xam ne moo bokkoon ci candidat yu local yi foofee sa Tëngéej pour la mairie ville Yoni Thiam une brave dame moom nag nee na jamono ji jigéen ñi leen sonal bokk na ci pauvreté waaye it déficit de ressources de revenu maanaam fexe nu ñuy def ba moom seen bopp ci wàllum koom waaye it fa ñuy naseex fa ñuy nottee yenn saa yi jigéen ñi dañ leen fay néewal doole Yoni Thiam moom moo wax loolu ba noppi it waa sage-femme yi seen doxum ñaxtu bi yéenekaay bi ñëw na si di waa Grand Place ñu ñëw ci Le Soleil yéenekaay ñëw na ci jigéen ñi man góor ndax jamono ji gis nañu kon jigéen ñi fu bëri fu ñu nekk dañ fay am succès bu dee ci wàllum jàng mi boo xoolee que cay gën a fës jigéen lay doon que cay ëpp moyenne jigéen lay doon bu ñuy dara jaal également lu ci ëpp jigéen ñi ñoom ñoo say jiitu yéenekaay bi di Le Soleil wax nañu ko métiers yi nga xam ne ay góor la ñu fa daan gis jigéen ñi léegi ñu ngi fay bay seen waar loolee nag def nañu si ay portraits yu am solo portrait yooyu nag yéenekaay bi ñëwaat na également ci marché bu jigéen ñi nga xam ne mooy sage-femme yi loolee démb la woon Direct News ñëw ci ay jigéen yu nga xam ne kenn du leen dégg moonte ne ñoo yor kër yi ndax nag jigéen ñi rawatina ñi nga femme au foyer lañ leen woowee waaye boo xifee nekk suñu ay femme au foyer ndax facture ndox bu génnee ñoo koy fay ndax facture courant bu génnee ñoo koy fay jigéen ñi nga xam ne neexul ba neex 4 heures du matin la ñuy jóg ba ba naan jóge Tëngéej ji liggéey si ñoom ngay dajal ci garage bi ñoom ñuy jël oto dem marché teg seen i légumes jaay seen doom fekk leen fa 11h midi mu jox leen lu ñu toggee sa kër ga ñoom ñu continuer seen jaay seen doom delluwaat mën a nag cin kumba doo nga mën a tàkk ca kër ga mais muy ay jigéen yu man góor ay Yacine Boubou moom jëkkër ji la boota waaw mi ngi nii dafa boot jëkkër ji boot doom yi mooy charge yi nga xam ne moom la am dépense jëkkër ji la mu waroon def moom moo koy def doom yi seen dépense yi ñu war a def moom moo koy def école bu ñu jàngee moom ku jigéen ki la mais également bu ñu feebaree moom mooy faj bu ñu solo moom mooy faj ñoom ñooy solal donc jigéen ñi nga xam ne lépp luy dépense ci seen kaw la tegu te dawuñu ko benn yoon bari na ci mi ngi nii ndax nag jigéen yaakaar naa ne fii ku fi xew la lu si bëri bu sa jabar tegguwul nat tamit sa yaay teggi na nat waaye terewul nag góor ñi dañoo am jom bëri na ci góor ñu am jom ñuy def seen image bi honoré wul góor gu am jom de bii nag non kii moom amul jom góor gi ñu boot nii xëy na ñàkk pexe la xaw ma ñàkk pexe xaw ma dafa retraité xaw ma mais bëri na fi nag de. góor gu am bu langaa mu si kaw jigéen mais loolu góor gi jigéen ñi di boot. loolu du dëgg du diine du aada. yàlla nanguwul lool. yàlla nanguwul lool. jigéen nee nañ jabar da nga koy dëkkal. dëkkoo ko yéer ko. yéer ko yéeral ko. antan ko mënal ko sagal ko. sagal ko Mamadou Fofana ak ñu wàddu jëmale ci mélevé de contrôle judiciaire bu nga xam ne nii Ousmane Sonko ba léegi xam ngeen ne dafa nekk sous contrôle judiciaire tey la 8 mars waaye nag tey jii mooy benn at Ousmane Sonko mënul génn réew mi lu wax passeport am yaakaar naa ne dañu ko téye wala buy génne day dem tàggoo ji nee nañu nag ndax jotul ñu delloo ko passeport am mu mën a amal ay activité am ndax léegi nag moom mooy maire bu Ziguinchor te ku ne maire war nga mën a uti ji ay partenaire sa biti réew loolu nag fu mu nekk ni gàllankoor lay doon sa moom en tout cas am na benn at si tey jii ñu téye li nga xam ne moom mooy ay passeport am jëm ci wàllu liggéeyam ñu dem ci source A dafa ñëw ci participation exacte des Sénégalais aux élections locales élections yi ñu génne 48% la ñu wax ci ay électeurs yu inscrits mu ngi koy xayma moo di 3 174 700 Sénégalais loolee nag nee na ñu xaw na néew lool nag kon nag législative yi ñu dëgmal ngalawaay na ñu def seen kéem kattan ngir nag gën ko maanaam yokk mbindu mi pour askan wi mën a def vote ji tànn seen i député le témoin dafa ñëw ci njiitu réew mi président Macky Sall ñu xaar ko ca diwaanu Tamba ak Kaolack kon nag président Macky Sall ndax daaka gi jamono ji nee na ñu dafa mel ni ku tàmbaliwaat ay tournée économique lu ma ne sañu ko tuddee ngir nag jëm ci législative yi ñu dëgmal ba buggaan ngee dani du defaat ci bi tànk mën na nekk nag ak moom bul dàq dara parce que bu président Macky Sall jógee moom it day jóg topp ci ginnaaw def ay moom it bi tànk l'observateur dafa ñëw justice tribunal de grande instance de Dakar juge bu deuxième cabinet mu mel ni jamono ji nag dafa nekk ci benn maanaam ay dossier bu am solo détournement bu 1 milliard wala sax lu ko ëpp cinquantaine de créanciers
ay délai de paiement et la prison loolee nag ay dossiers la yu nga xam ne mi ngi tegu si table ji ñëw na également ci bëccëg bu ñu jagleel jigéen ñi 8 mars ak jigéen ñi nga xam ne ay jigéen yu man góor lañu ay jigéen yu nga xam ne ay jàmbaar lañu def nañu seen i portrait ma ciy profité Adja Yacine Diop bu Serigne Babacar ma koy rendre hommage également ayca kon Yacine. aywa waxtu bi jot na daa mel ni mat na de 8h03 may jégalu ci xaabaabal. waaw xaabaabal nga moom. mais garaawul bés bi jar na ko. non garaaw tey parce que Yacine tey la anniversaire am. non et même au-delà de ça bésu jigéen ñi bésu jigéen ñi jar na ko. waaw aywa mu rendre hommage Mamadou Fofana nee na mi ngi rendre hommage jabaram gorom ak sama ñaan waaw noonu la de noonu la de nekk noonu la aywa nañ jàll si xibaar yi titre yi Hadj Mansour Diop Birahim Diadji Touré si commentaire yi xibaar yi Mame Mbaye Ndiaye Mamadou Fofana vous pouvez disposer merci ba suba ak jàmm aywa rakk yaay tante yumpaañ bàjjen jigéen la mooy yaayu nation bi tey mooy bis bi ñu ko jagleel muy feet goo xamante ni bii nemmeeku nañu nag ñoom seen dundin ak importance bi ñu am ci wàllu koom-koom gi secteur ba nga xam ni bari nañu fa lool ci wàllu napp gi nemmeeku nañu leen fa ak itam ni ñu nekk ay jàmbaar di dóor waa rek daan doole des na ci dellu soit ak Alioune Badara Sonko ci wàllu boobule lu mooy loolee dinañu wax itam ci lakk gi am démb ca marché Sandaga fa ñuy wax salle de vente dafa yàqu bari na lool des na ci dellu soit loole itam am na kilifa yu bëri yu fa amal ay tukki nemmeeku ngir métitlu bokk ak ñoom itam natt boobee dal ci seen kaw sport dañ ci ànd ak Baye Mante Mboup yéen kaay ak Mantoulaye ci bundooy faram fàcc gi ak Mame Mbaye Ndiaye. Yacine dafa mel ni saa fi ñëwagul. waaw ñëwagul. kon nañ lay bàyyi nga dem yow def tax. aywa oui oui s'il te plaît. nga dem recevoir gâteau yi. voilà Birahim Diadji Touré ak El Hadj Mamadou Mansour Diop le député du peuple la ñuy fas yéene àndal ci waxtaan wi door ko lakk gaamoon foofee nga xam ne moo di sa salle de vente ne nañu démb la bi 15h jotee la lakk gi door jafe-jafe nag amoon na ngir fay ko ndax jot sa bouche d'incendie ba waaye it xataayu yoon ba tax na sapeur pompier amoon ay jafe-jafe buñ sukkandikoo ci commandant bu sapeur pompier bi di Mame Diène Ndiaye moo yoroon wàllum opération bu secours bi.